بسم الله الرحمن الرحيم الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح واتقوا أجر عظيم الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم يستبشرون بنعمة من الله وفضل يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين صدق الله العظيم. sëñ Bamba jógee fi lu bari doon sëñ Bamba yi kenn ku nuyoo moom lu ko sëñ bi fanaane bi sëñ bi rek li ko loolu rek tur dañ koy jox borom jox ko ki ko yàlla jox ko ki ko moom sëñ Moussa Dérét ñu am mbégte lool sa mbokk mu baax maa ngi nii toog sëñ ji moom sëñ Modou Moussa Fadilou seen ñaari toogaay yi sëñ Ba sëñ bi ak sëñ bi Bara moom wax ni ma maa fekk sëñ Modou Moussa Dieng mën na booba ba ma ñëwee ba may génn sëñ Modou Moussa ko indi tukki bi la sol mu jox ko mu suñu tukki ba mu sol soo ak sëñ Bara ne ñoom ñaar ñu laxasoo gis sëñ Ba sëñ ji di toog nii dégg nga ak Cheikh ak sëñ Cheikh kay dafa am ñii mu ngi sëñ ba si borom bi maa ñu ngi nii toog. aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. gannaaw bu nu sante yàlla sunu borom ñoo ngi julliwaat ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di santaat sunu yaakaar teeg ëllëg Cheikhul Khadim di jël kàddu yu nuyoo ak kàddu yu ziyaar ak kàddu yu cant ak kàddu yu ñaan di ko jëmale ci Cheikh Sidi El Mokhtar ayyadahu llahu wa nasara waaye di jël nuyoo boobu di ko teg ci ki nga xam ne mooy kilifa jotaay bi di Serigne Mbaye moom Cheikh Abdoulahi borom dër bi waaye itam di jël kàddu yooyee di ko jëmale ci ki nga xam ne mooy kilifa kër gi mooy Serigne Abo moom Cheikh Mouhamadul Fadal di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko waaye itam di jël kàddu yooyu di ko jëmale ci Serigne Moustapha mi nga xam ne moo fi toog toogaay Cheikh Mouhamadou Lamine Bara di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ak njabootuk Serigne Bara gépp waaye itam di nuyu kilifay réew mi ñi nga xam ne teew nañ fi bàyyiwuñ ci kenn ni ko Ablaye Mbaye Peex doon waxe léegi waaye itam ñoo ngi nuyu mbooleem taalibe Serigne Touba yi ni nga xam ne Cheikh Mouhamadou Lamine Bara noonu la ko daa waxee nee na lu fi nekk taalibe yi ñoo ko fi def lépp ñooma kon mënee su leen a fàtte waaye itam di nuyu mbooleem turandooy Serigne Bara yi ndax seenu taxawaay ci bis bii te lépp lu ci njaboot gi def ñoom ñoo ko ànd kon ñoom it ñu ngi leen di beral ak nuyoo ak cant tey jii nag ñu yendoo fàttaliku
jàmbaari Serigne Touba jàmbaari l'islam muy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mu doonoon koo xam ne ku mën a jokk ak bokk la mu daan ko rafetal jamono bu ne ndax dañoo wax ne ak bokkkat ñaar rek moo koy sàmm mooy wax ak dox te gis nañ jamono bu ne mu ci daa dox lu rafet daa ci wax lu rafet kon ku déggoon li suñ borom di wax ne innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum kon loolu Serigne Bara ko déggoon la ndax Serigne Touba loolu la ñu dénk loolu la wax ñu sax ci wax ne jullit ñëpp benn lañ buñ ci noonoo kenn moo tax mu ne fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa lahu kon bokk goo nga xam ne Serigne Bara doon na ko sàmm doon ko jokk njaboot gi loolu la ñuy topp ba saa su bis bi ñu koy fàttaliku ñëwee ñu xool kenn ci bokk yi kenn ci taalibe Serigne Touba yi ak lenn ci xarit yi ñu tuddee leen bis bi ren jii ñu tànnoon ci ñaar ci jàmbaali Serigne Touba yi muy Serigne Njaaño Buso moom Serigne Mbacke Buso ak alaaji Serigne Jaxate moom Serigne Hamsatu ku xam Serigne Bara da nga xam niñ demoon ak moom kon seen njaboot gi ñëpp a ngi fi teew ñoom it ñu ngi leen di beral ak cant di leen siyaar bu baax a baax Serigne Bara nag doonoon ku woyof lool nga xam ne bañ ko xamagut ba mu doonee xalifab Cheikh Mouhamadul Fadal woyof gi lañ xam ci moom waaye ba ni mu doonee xalifab Serigne Fallou ba ni mu doonee xalifab Serigne Touba ba niñ ko mujj gisee lépp ci ak woyof moom lañ ko xam Serigne Bara doonoon koo xam ne ku bëgg Serigne Touba la ba yemalewu ko dara ndax mën nañ ne lépp ko may mooy bëgg Cheikh Mouhamadul Fadal ak bëgg Serigne Touba ndax Serigne Touba kat moo wax ne darajati taalu walaysatan xafit wa man naxa min al wara xaf ji xufit yàllaa ko yëkkati ba mu tiim lépp nee na képp ku ma bëgg a suufeel yàlla suufeel la waaye képp ku yëkkati Serigne Touba sunu borom yëkkati la Serigne Bara doonoon koo xam ne ku amoon ak yëg ci nit la nga xam ne boo ñëwee mu woyofal boppam ba mel ne daa maaseeg yow wala mu tolloog yow ci saahir te dañoo wax ne nit kat boo ko bëggee ñàkk bu ko xeebal ñett yi bu ko xeebal jëmmam bu ko xeebal bisam bu ko xeebal soxlaam te gis nañ Serigne Bara koo mën a doon ak noo mën a mel boo ñëwee mën naa jëflante yow bisit boo ko amee boo ko waxee dana ci taxaw taxawaay bu rafet soxla soo amit boo ñëwee dana ca def lam man bu fekkee dafa jar dox moo cay dox bu jaree woote téléphone mooy jël téléphone am woote bu jaree bind leetar mooy bind leetar bu jaree def alalam mu def ci alalam bu jaree ñaan mu ñaan ca kon nag tey jii ñu yend koo fàttaliku ñoo ngi leen di dalal ci barab bii nga xam ne Cheikh Mouhamadou Lamine Bara da koo fonkoon ba yemali koog dara waaye barab bii nga xam ne Serigne Bara fii la wàcc ab liggéey ñu leen fii dalal waaye itam di leen dalal ci barab bii nga xam ne fii lañ koy fàttalikoo kon ñoo ngi leen di dalal te di leen yaatal di leen xamal ne yéen a ngi seen kër di wax yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi wassalaamu aleykum. di ziar ki nekk ci boppu njabootu Cheikh Mouhamadou Amin di Serigne Moustapha Mbacké ñu ngi ziare bokk yëpp kenn ku nekk ñu ngi koy wàcce wàccuwaay ba ko yàlla wàcce sunuy kàddu nag li ñu sëriñ bi digaloon ñu jëme ko ci mooy weer wi ñu nekk day weer wu tedd wu am solo ci lislaam di weeru Rajab xew-xew yu mag xewoon ci sëriñ bi jox ñu ndigal ci ne nañ ci fàttali aslëf bañ xam ne weer la boo xam ne umma islam yi bépp ko ndax ci la li ñuy wax al isra wal mi'raj ci la xewe woon te dafa bokk ci gën a màgg ci xew-xew yi nga xam ne histoire mi ñu koy nettali ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu tolloo guddi ëllëg gi ñuy séentu
isra wal mi'raj képp ku di jullit war naa xam lan moo ci xewoon ndax li tax suñu borom binduñu te mooy al ibaada la ca gën a màgg ci guddi googu la ko suñu borom wàcc wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ibaada boobu nag yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo jàngale ne as-salaatu ahsanu ibaadaat julli moo gën a màgg ci mboolem xeeti jaamu yàlla yi te ci guddi googu la wàcc keroog ci tënk bu gàtt borom xam-xam yi dañoo wuute ci xew-xew boobu kañ la xew ci man ak ci wan weer waaye li gën a lëng mi ngi xew ci weeru Rajab guddi ñaar fukki fan ak juróom-ñaar tollee guddi ëllëg gi ñu seetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam nekk Màkka sunu borom yebal sayyidina Jibril alayhi salaatu wasalaam fekk ko ci jamono boo xam ne mi ngi woote bu metti ñi mu àndal néew doole ñi ko weddi bari lool kàttan sunu borom yebal sayyidina Jibril jox ko al-Buraq fekk booba namu na ngan dox diggante ma moom bi Jibril dikkee am na ay xew-xew yu bari yu fa xew waaye yonent Yàlla Muhammad dal di war ci kaw al-Buraq mu ànd ak moom dem Baytul Muqaddas ba muy dem fekk na fa ay gan yu koy teeru mu yonent yi ko jiitu woon ñoom ñëpp dañ koy waajal Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu jox nañu ci ay bind yu yaatu ci biir njàngaleem boo demee ci Mawaahibu Naafi' joxe na ci ay bind boo demee ci Jazbul Quluub joxe na ci ay bind boo demee ci Miimiya joxe na ci ay bind boo demee ci Mawaahibu nam koy leeral day wane ni dafa fanaane riñaan xad baata yasri min baadi tuhri mudiima bisri fi l anbiyaai doo ko indi nag sural amini maa al amini fawqa al amini lil asfiyaai al aminu mooy sayyidina Jibril alayhi salaatu wasalaam moom la suñu borom riñaane maa al amin mu ànd ak sayyidina Jibril fawqa al amin mu yéeg ci kaw al Buraq biñ dikkee ba ak si Baytul Muqaddas nag Jibril daal di yeewu al Buraq ci buntu jàkka ji rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daal di dugg bi mu duggee fekk fa mbooleem anbiyaa yi ñu daal di koy jiital dalal ko mu jiite leen julli jàngal leen it mbooleem xeeti jaamu yàlla yi loolu moom la sëriñ bi di ñu ci qad qaddamuhu iswaajahuhu wa ihtaramuhu zawi naqaay wa saada fihim wa baana anhum wa siina anhum ba'da tiqaay bind yi mu leen jox it moom la tënk ci Hamad Suleymaan nee na foofa jox na leen fa ay bind ñoom anbiyaa yu jiitoon yépp te mooy jàngal na leen lan mooy teggi di jaamu yàlla moom la indi ci al anbiyaa wa jamiu al mursalina maan taallamu minhu adab al ibadati ba mu noppee ci liggéey boobu nag sunu borom daal di koy reñaane mu wuti asamaan te mooy mi'raaj bi ànd ak sayyidina Jibril bi mu dikkee ci asamaan su njëkk si fekk na ko sunu maam Adam abul bashar foofa it wax nañ ni fa la ko sunu borom wane arwaahu shuhada ci wetu ndey jooram ruuxu ñi nar a texe ba ba saa di taxaw fa la ko wane it arwaahul ashqiya ci wetu càmmoñam mooy ruuxu ñi nar a texee di ba ba saa di taxaw bi mu dikkee sunu maam Adam daal di nuyoonte ak moom daal di koy nongul yónent gi ko sunu borom jox mu daal di jàll ci asamaan su ñaareel fekk fa Yahya ibnu Zakariya ak Isa ibnu Maryam mu nuyoo ak ñoom ñu teral ko warmaal ko daal di koy nangul mu romb leen dem ci asamaan su ñetteel fekk fa yónent yàlla Yuusuf alayhi salaam mu jaar ak moom fi mu jaar ak ña ko jiitu dem ci asamaan su ñeenteel fekk fa yónent yàlla Idris alayhi salaam bi mu demee ci asamaan su juróomeel fekk fa yonent yàlla Muusa alayhi salaam
ci asamaan su juróom-benn sa mu fekk fa yonent Yàlla Ibrahim kenn ku nekk nongul ko wormaal ko saaxante ak moom bi mu leen rombee ba jàll nag wuti juróom-ñaareelu asamaan yi dem na ba àgg ci barab boo xam ne Sayyidina Jibril alayhi salaatu wasalaam mënatut a jàll ngir leer suñu borom yi mi ngi koy tàmbali di ko lakk mu daal di yem ci barab boobu yonent Yàlla Muhammad jàll alquran mi ngi koy nettali subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa guddi gëllëg gi ci la xew waaye ba mu jàllee nag dem na ba jege boromam summa dana fatadalla foofee nag alquran jii ñu doon ubbee léegi di sëñ Bachir kan ubbee ko di kàddu yu sell ak yu baree bari foofu la ko suñu borom joxe wàcce ko ci fu ñuy wax baytul izza ci asamaan su njëkk si foofa la deyalee boromam ci la ñu indi sëriñ bu mag bii di julli juróom guddi googu yi mu yéegi nag wax nañ ni Cheikh Mahamadul Fadil radiyallahu anhu da daan wax ne guddi gi suñu waaji ne lay rek ci la ne cëpp mooy bi ko suñu borom bi ñaanee moom ci la feeñ jamono moom it doon ndam lu màgg ci ñun ndax bi mu dikkee melokaan yi yonent bi yóbbu woon ca boromam ak yëm indaale dafa feeñ ci jëmmam ci moom Cheikh Mahamadul Fadil loolu mu ñu indi tam gën a màgg te mooy julli mu daal di koy jëmmal ci liggéey ci jëf ci lépp ba looloo waral suñu borom tawféexal ko jumaay Cheikh Ahmad Bamba ju màgg ji sottee ci ay loxoom kon moom bàyyi woon na xel lam jamono teeroon moo tax weer wi di weeru Sëriñ Fàllilu ginnaaw bu mu doonee weeru islam bépp nag ñu ciy fàttaliku nag jëmm joo xam ne Sëriñ Bara wax na ko léegi góor yàlla la woon ku doon liggéeyal Sëriñ Tuubaa la woon muy Cheikh Mouhamadul Amin duñ dikk ci wet gi nga xam ne jàgg suñu borom la mooy boole gi ko boole ci njabootu Sëriñ Tuubaa ak tànn gi ko suñu borom tànn mu bokk ci ñi fi wutu Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu yooyu ay jagle la suñu borom mooy seet jàmm ba ko soog defal ko waaye ci ñaari jikko yi nag la ñuy tënk tuuti ci moom muy am ngi kóllëre am ngi mu amoon kóllëre ak yërmande ji nga xam ne suñu borom defaloon na ko mu ëmbal ko jaam yàlla yëpp tomb boobu nag tomb la boo xam ne jamono bu nekk jamono dana ko di soxla waaye rawatina fii jamono ji toog yërmande rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam da daan wax ne yërëm leen ñi ci kaw suuf sunu borom mi ci asamaan si yërëm leen irhamu man fi ardi yarhamukum man fi sama daana wax ne képp kuy yërëmee yërëmees la donte la ngay yërëm day picc muñ rey ba sànni ko sax loolu doon jikkoy sang ndax moom jikkoom loolu moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jikkoom léppam moo daan yërmande akum jéggal bi ko suñu borom booleeg waa Quraysh luñ xam ci lu metti ak ci lu ñaaw ñu di ko teg ci kawam saa bu demee ba jekku leen ba suñu borom di ko diglu ci kàddoom fa muy daaneele kàddoom mooy jéggal ñépp yërëm leen jëm yàlla loolu mi ngi gën a fese ci li ñu tudde fathu Makka gis nga yërmande ji Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam feeñaloon ba nga xam ne jikkoom ju am solo jooju di yërmande bari na ñu dugal ci diine lislaam nga xam ne ay jaasi dugalu leen ci ay xeej dugalu leen ci ay fett dugalu leen ci waaye jikkoom ji rafet jooju moo leen ci dugal loola jëwriñam ji di Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ci la amee ndam mu yërmande ak jéggale gis nga jalooreem jii ñu koy nettali muy tukkeem bu màgg bi ak lim lamboo ci xeetu metit ak tiis ak fitna waaye bi mu demee ba am ndam nga xam ne suñu borom moom rek lay diglu lam ko ñaan mooy yërëmal moom mbooleem mbindeef yàlla yi ña ko doon fitnaa la ko sonal afawtu anil a'daa yi di jëfandikoo turran li wajhi man nafaahum li gayri sarmadan lastu adfa'u Cheikh Mouhamadul Amin mii nag fii ñu toog ñi teewee jotaay ak ñi dégg suñu kàddu ak foofu waaye mën a nekk
ñépp ko mën a seereel ni ku bari woon yërmande ci jaam yàlla yi. dëgg la ku yittewoo woon mbirum doomu aadama la. loolu nag bokk na ci la koy fësal jëmm daf maa wax ne barki démb ñu def ci moom waxtaan mu ne Serigne Mouhamadou Lamine moo ne ko ñaar yi du ma ci tëju kenn muy sama signature bii ak sama téléphone bii du ci tëju kenn ne ma nit ñëw na ci moom di sàkku ci moom ñaan ba nga ko waxee aajoom ba noppi dana ko loolu du lu ñuy ñaan waaye lu ñuy lijjanti la daal di jël téléphone bi tàmbulee woote ba mbir ma sotti ku ne xamoon na ko ci xetti li doomu aadama su tollee ci ay jafe-jafe génn ko ci ak bu amee aajo ngir fajal ko loolu nag mooy jikko yi képp koo xam ne lislaam moo la samp muy yërmande kóllëre gi nag moom mi ngi gënoon a fese ci bi mu demee ba nekkal Serigne Touba ba ñëpp yaakaar ne toog rek a ci des waratu la dem fenn keroog la gën a mën a seeti ñam ko siqaloon démb te ñami seeti bu ñu xoolee ba ca biir dañuy doon ñoo xam ne boo xoolee seen situation da nga xam ne yàlla rek a tax mu seeti leen kon jëmm ngoog joo xam ne jëmm ju ñu war di jàng la di ko nafar ndax toll nañ ci jamono boo xam ne doomu aadama yi soxla nañ yërmande soxla nañ kóllëre soxla nañ ku leen xettali soxla nañ ku leen ñemeloo seen bopp soxla nañ ku leen jegeloo seen bopp Cheikh Mouhamadou Lamine Bara nag wane na ci loolu ay misaal yu yaatoo yàlla nañu ko sa borom fayal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. maa ngi nuyu mbokki jullit yi fi teew yëpp di jiital ci nuyoo boobu Serigne Moustapha bi nga xam ne moo jiitu ci njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ànd ak njaboot yi góor ak jigéen bu woote bis bii di ko jottali nuyoo Cheikh Sidi Mokhtar ak siyaareem ak ñaaram ak cantam ci bis bu tedd bii tey ñu taxawal ko jàmbaar ji fi bàyyi ko woon ci waxtu bi di Cheikh Mouhamadou Lamine te def fi loo xam ne kenn du ko fàtte di nuyu Serigne Mbaye mi nga xam ne mooy suñu kilifa ci jotaay bi di doomi Serigne Abdoulahi di ko jot di nuyu magam bu tedd ja Cheikh Sidi Mokhtar di nuyu Serigne Djili ak njabootu Serigne Fallou bi nga xam ne ñoo fi toog yëpp bu ma ko tuddee kilifa bu su nekk yaa ci biir di nuyu bu baax itam Arouna bu ko defee Diouf mi nga xam ne moo fi teewal président di ko jottali mu di sàkk mu jottali Serigne bi nuyoom ak cantam ak ñaanam di nuyu Serigne Abdou Samad moom Serigne Modou Fati Xari mi nga xam ne moo ànd ak moom ñun nag bi ñu teew fii tey ñoo ngi ànd ak Serigne Mbaye Mbaye di suñu kilifa ànd ak Serigne Cheikh Aziz moom itam di suñu kilifa bi ci sunu gannaaw ànd ak Serigne Sidi Abdoul Aziz mi nekk maire mi ci sunu gannaaw ànd itam ak Serigne Modou Bara li wajuram wa sëppoon ak Serigne Alaaji Bara ñëpp xam ko waaye teewul ñu ànd teew fii ñun ñëpp teewal fi Cheikh Sidi Mokhtar te am na ñeneen ñu nekk ci yoon wi ñëw am na ñoo xam ne ñëw nañu ba dem di nuyu Abdoulahat Ka bu baax moom mii meeru dëkk bi te di ko jot li nuyu sëriñ bi ak cantam ak ñaanam di nuyu Abdoulahat Jaxate itam moom mi nga xam ne moom la sëriñ bi jël dëkk bi jël ko da ko jot li nuyoom ak cantam ak ñaanam ci bëccëg la sëriñ bu njëkk a wax suba man ànd ak sëñ Moustapha ak sëñ Cheikh Bara ñëpp ñu ñëw yendu ak sëñ Moustapha ba ngoon biñ fi jógee ñu dellu ca moom wax ko li nga xam ne moom la ñu fi jëlee wax ko cant yi sëriñ Moustapha sant ak njaboot bi cant yi nga xam ne sant nañ ko mu wax ñu ne waxtaan bi wan waxtu lay doon ñu ne ko waxtaan bi te ginnaaw tuuti lay doon mu ne waxtu la jotee nga dem ci te fekk sëriñ Moustapha yi waxoon nañ ñu ñëw ci kon bis bii bis la boo xam ne sëriñ Sidi Mokhtar bis bu rëy fi moom la ndax rëy na fi moom ci fànn yu bari bi njëkk mooy digganteem ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ci géej bi mu fi toog li muy gàtt gàtt lépp lu mu fi def doon ko defal Sëriñ Touba defal na ci guy bit te boobu moom mooy Sëriñ Touba daf ko neexoon ñu jël ko fi beneen bi ci topp diggante Sëriñ Bara ak Sëriñ Fallou kenn ku toog ci jotaay bi te xam dara ci yoonu moom te seen diggante ump la amul kenn ku nekk xam ne ñu sëpp nañ loo xam ni jenn doomi Sëriñ Touba mën naa wax sëpp tot moroom ma lu toll noonu ci lu ñu xam ndax ñoo bokk ndey ñoo bokk baay
kon ñooñu loolu tax na bis bi rëy na fii ci Cheikh Sidi Moukhtar. beneen ba ci topp itam Serigne Moustapha mi nga xam ne dafa toog nekk Cheikh Mouhamadou Lamine uuf rakkam bi yëpp ànd ak ñoom taxawaay bu raw ba nga xam ne waajuram wa taxawaay bu mel ne ba nga xam ne waajuram wa taxawoon na ko. am na fu mu teg Serigne Sidi Moukhtar foo xam ne noonu ñi nga xam ne noo nekk fi moom di ko gis xam nañ damay wax sax am na fu mu teg kilifaam yi yëpp ndax wax naa ko ci bëccëg nee naa ko bi Alaaji Mouhamadou Lamine nekkee xalifa Serigne Fall ba mu ko nekkagut noo ngi lay doon gis bi mu ko nekkee noo ngi lay gis bi mu doonee xalifa Serigne Touba noo ngi lay gis bi mu fi bàyyi ko ba loolu lépp nekkatut yow nga nekk fi itam noo ngi lay gis waaye surtout ko dara surtout ci nee naa ko nag sax bu fekkee da nga koo tiim di lekk tànk loxo yi bëriwul ba nga wax sa loxo mbubb ngir bañ ñu taxal la daanaka mën na ne sa lekk bu neex te loolu defe naa lu jafe nañ suñu jamono ji am na ñoo nga xam ne dañuy wax sax naan affaire bi du suñu tigo du def nii naan yow nag kenn ku nekk xam na sa taalibe kenn ku nekk xam na sa bëgg Serigne Touba kenn ku nekk xam na sa woyof kenn ku nekk itam xam na sa mën a défendre say bopp ci foo nga xam ne nekkul fi Cheikh Mouhamadou Lamine mi nga xam ne moom la ñu defal bis bii tey jël njabootam yar leen jàngal leen téye leen nam leen war a téye ba yàlla dogal mu bàyyi ko fi ñu wooteel ko bisub ñaan bu mel nii te ñaan ab jullit amul dara lu ko gën a kawe ndax sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni ñaan mooy ngànnaayu jullit fetal du ngànnaayu paaka du ngànnaayu jaas du ngànnaayu kën du ngànnaayu te kenn ku nekk xam na ni ñaan bu nekkutoon ngànnaayu noonu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo xam bu demee wutoon noonu Serigne Touba de su ko jëlee fii yóbbu ko géej gi juróom-ñaari at ak nangam yu tegal te façon ngànnaay bu nekk ñu yoroon ko tum na luñ ko dara ngir ñaan kon kenn ku nekk xam na ni ñaan résultat ñëpp gis na ko te koo xam ne sa wajur daf la jiitu nga di ko ñaanal wala nga jiitu sa wajur mu la ñaanal amul intermédiaire kon bis bi kenn bis la mu tedd ci Cheikh Mouhamadou Lamine waaye yéen ñi nga xam ne yéen di njabootam mu yar leen bu ngeen mën fee dajale mbooloo mu mel nii itam loolu def naa ndam la ci yéen te damay wax ne boo fi jógee at wala ñaari at wala ñetti at wala ñeenti at nga woote mbooloo mu toll nii daje di nangami junniy nit loolu liggéeyal yàlla képp moo ko mën ndax li ëpp ci bis yi nga xam ne dañ koy woote borom bis bi kay day teew bu woo nit ñi ñëw waaye borom bis bi bu teewul ñu wooteel ko bis bu ñu wooteel ko gis kenn Serigne Touba nag moom yàlla defal na ko ki wane ginnaaw jiitu ji bàyyi fi am njabootam bu wooteelee kooku ak bis mbooloo mu ëpp yow sa bopp boo wooteeloon sa bis bopp te loolu ngërëmul yàlla moo xam ne may Cheikh Mamadou Lamine damaa wax ci bëccëg nii diggante bi nga xam ne am na ko ci toog nekk Serigne Touba ñëpp xam na ne diir bu gàtt la de ci temps waaye nag diir bu gudd la ci jëf ndax mën nañ ni bu fi toogee ñaari at ñetti at jëf na fi jëfi fanweeri at wala jëf na fi jëfi juróom fukki at ndax li mu fi jëf itam damay wax ni koo xam ne bu jëm soo nga ndox ci dëkk bi di nga romb làmb bu fi def koo xam ne bu bëccëgee nga dawal sa woto ci tëli bi di nga aw ci tëli bu mu fi def koo xam ne soo maree naan ci ndox mi di nga romb forage bu mu fi def koo xam ne soo feebaree faju ji di nga romb dispensaire bu mu fi def kooku nag yaakaar naa ni liggéey ci doomu aadama yi la jëmoon nga xam ne jëmutoon ci moom lu mu fi bàyyi jëmutoon ci yeneen fànn da koo jëmale woon rek xam ne mbindeef yàlla yi ñoom kese ñooy ñi nga xam ne yàlla day na tàggatal leen lépp li ëpp ci li yàlla bind lu leen ci soob ñu jëfandikoo ko te ñoom dara du mu leen a jëfandikoo kon Cheikh Mamadou Lamine màggaayu doomu aadama fa yàlla di wax ne wala xad karamnaa banii aadama wa amalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaati wa faddalnaahum alaa kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilaa aaya boobu defe naa Cheikh Mamadou Lamine moom déggoon na ko yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ataa Allaaha bi qalbin saliim defe naa Cheikh Mamadou Lamine tamit déggoon na ko ndax ñëpp xam na ne xol bu sell la yor yéen a wutoon kenn aw ay ku mu gis nga nekk ci ay sax bu la ca mën a génne jàmm la yéen a woon ñëpp di def waxtu wu nekk mu di ko jëf di ko dox di ko wax ci alalam ci temps ci téléphone am ci ñàkk a nelawam ci lépp kon kooku ñoo ngi ñaan yàlla suñu borom yàlla fayal ñu ay qualité buñ ko toppee di ko wax mën nañoo toog fii ba suba qualité buñ wax duñ ca dellu ndax nit
suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla tëgg ko ci juddu tëgg ko ci Makka tëgg ko ci Medina tëgg ko ci xam-xam tëgg ko ci alxuraan tëgg ko ci dara ci jikko la ko tëgg kon jikko mooy li nga am si lu mooy li nga xam ne moo am solo te Cheikh Mouhamadou Lamine ñëpp xam na ni jikko la ju rafet jikkooy sang la yor jikko joo nga xam ni képp kuy seet nit ku baax booy na ci moom fu la neexee ba ndax nit moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko ne lan moo gën ci nit mu ne xol ñu ne ko lu yées ci nit mu ne xol ñu ne ko lu tax mu ne bu xol baaxee lépp baax bu xol bonee lépp te Cheikh Mouhamadou Lamine ñëpp xam na ne xol bu sell bu baax bu rafet bu yéene doomu aadama yi jàmm la woon rawatina nag njabootu Sëriñ Tuubaa bi waaye rawatina kër Sëriñ Tuubaa waaye rawatina nag kër Sëriñ Fallu te def naa li may wax ñu bari mën nañ ko seede fi sëñ Moustapha nag ci tànk yooyee la jaar ndax wax naa ko fii ni ñëpp gis na bi fi sëñ Cheikh Mouhamadou Lamine toogee mu mën a def lu ne mën a wax lu ne mën a def lu ne kenn xamewu ko ak toogaayu tayam ki gën a tuut ci yoon bi ñu lay tudd di tudd Sëriñ Tuubaa foo ko fekk bu la neexee da ngay takku buum ci baatam boo ko takkoon di ñotti jëmmi Sëriñ Tuubaa ji lay xool ci yoon te duñ wax mukk damay foog toujours ni doo dajale sa mbooloo wala nga woote ci sa kër wala nit ñi wuy si la tax ñu lay bëgg lu la neex di la wax loo xam ne danañu ko layoo bu ëllëgee ndax bir nañu ni dinañu gas ba mu xóot suul ñu ci wàcc ñu fa dem pax mu xat mu tàng mu xóot te lu dul jëfoon buñ fa demee duñ ko fa fekk te loolu boobu te bis boobu kenn ci noonu ku dee ne bis boobu danaa la romb dangay nax sa bopp ndax loo xam ne bàyyiwu fi Rasulullah yi bàyyiwu fi Sëñ Tuubaa bàyyiwu fi mag ña fi jiitu woon ku yaakaar ni bis boobu du ñëw dangay nax sa bopp te li ëpp ci nit ñi léegi duñ toog ba seen xel dem ci àllaaxira duñ toog ba seen xel dem ci ni bis dana ñëw de ñu takk la ba nga ne modd boole la ku lépp doole fuuf yor ngarnaay yu suxat jot ndigal te du la yërëm te foofee yaakaaruñ fa kenn ku du Sëñ Tuubaa kon war nañoo mën a déglu kuñ ni yaay Sëñ Tuubaa boo jëfee boo waxee ñu jëf ko boo teree ñu bàyyi ko te itam loo santaane ñu def ko ndax nit bu fekkee ni fa ngay tiite ëllëg di fa jàq di fa jaaxlee moom nga fa yaakaar kuñ ni mooma lu mu wax war nga ko déglu waaye li ëpp ci nit ñi dañ naan sëñ bi war naa def nangam sëñ bi war naa def nangam sëñ bi war naa nangam ak nangam moo tax buñ la dee yoxos ci bàmmeel di doo wax ni sëñ bi war naa def nangam wala war naa wax ñoo ngi gërëm ñëpp ñoo ngi sant ñëpp tey ñaanal sëñ Moustapha mu yàgg fi yàlla yàggal ko fi yàlla wéral ko ak njabootam bi yëpp di sant sëñ Galas mi nga xam ne moom lañ tegoon organisation bi ci loxoom muy nit ku baax ku yaatu ku ñëpp bëgg. bismillahi rahmaani rahim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Serigne Moustapha Mbacké ibn Serigne Mouhamadou Amine Bara Mbacké ci turu Serigne Guédé Bousso mi nekk ci bopp njabootu Serigne Ndiaye Bousso ak ci turu mbooleem njaboot gi àndal noo ngi yëkkat suñu kàddu mu tënk ci kàddu yi cant ak ngërëm ci jëf ju rëy ji nga xam ne nii def nga ko te di ci dàq wala di ci roy jéego yu am solo yi nga xam ne nii mag ñu baax ña fi jiitu daan nañ ko jéego ñu koy royaat tey jii kenn amul sikk sàkk ci ne dara ci nga jox tey njabootu Serigne Mbacké Bousso jaarale ko Serigne Ndiaye Bousso jëf la ñoo xam ne nii dana seetlu guy xolu Cheikh Mouhamadou Amine Bara Mbacké mi nga xam ne nii moom lañ fi tase di ko fàttaliku nekkoon ku xër lool ci sàmm ak toppatoo li nga xam ne nii moom la fi mag ña bàyyi woon ci ay taxawaayam yu fés yoo xam taxaw na ko gannaaw bu mu wuutoo Serigne Touba radiyallahu anhu nekk njëkk sët di ko njëkk a wuutu ba nga xam ne ay tàmbam yi baaraam bàyyi na ay jeexit yoo xam ne ci yoon murid dootu far ba ilaa yawma tubla sarair kon sëriñ bi dul si Guédé ñoo ngi lay nuyu di nuyu njaboot gi nga xam ne nii ñoo ne sa gannaaw di la wax rafetlu bu ñu rafetlu jëf ji ak rëy goo xam ne rëy na ko ci njaboot bi di la xamal ne nag rëy gum rëy njaboot bi moo tax ba nga leen waxee jëf bis bi ak léegi dañ koo daal di laytaaye li nga xam ne nii moo gën a yitte Cheikh Mouhamadou Lamine gën a yitte Serigne Touba gën a yitte Cheikh Mouhamadou Fadel te mooy alxuraanul karim ñu xamal ne nag njaboot gi jàng nañ juróom benn fukki kaamil ak juróom-ñeent laytaaye ko bés bi def ko seen addee Cheikh Mouhamadou Amine tàmbalee ko seen jëf ci bis bi te fas yéene jéego yi ci topp ngir ànd ak yow bis bi ba mel ni war a mel
kon sëriñ bi noo ngay wax tuuti ngeen ne cant gi mi ngi koy jaar di sa loxo nga àggalee ko ci mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu gi nga xam ne teew nañ fi waaye ci bopp Cheikh Sidi Mokhtar al Khalifatul Aam li Muridiin nu naanal ko sunu borom yàggal ko fi di wéral ko te mottali ay yéeneem ak i naanam waaye tam nga jot nañu suñuy cant ak suñuy ngërëm ci cëru waa Mbusoo bi ci kër Cheikh Mouhamadou Fadil te mooy Cheikh Aboul Baraka Khalifa Cheikh Mouhamadou Fadil moom it ñaanal ko sunu borom yàggal ko di wéral ko jot nañu suñu cant ak suñuy ngërëm ci mboolem rakk yi nga xam ñoo topp sa gannaaw ak mboolem njaboot gi nga xam mooy njabootu Cheikh Mouhamadou Fadil sëriñ bi dafa wax ne leer na ko ne li nga xamal ne bi nga ko joxee cër bii jàpp na ne cër la boo xam ne nii yaa ngi ko rogalaatee ci la mag ñi seqoon te mooy diggante Mbàkke ak Mbusoo bi nañ ko seqe woon loolu rek ngay gëstu moo tax bokk na ko mbooleem njabootu Mbusoo bi gépp ñoom ñoo ànd ak moom ci bis bi waaye nag rawatina njabootu sëriñ Mbàkke Mbusoo gi nga xam ne nii nu ci waay man di bokke tey ku ci teewul am nga ku la teewal boolem mbokki taalibe yi nga xam ne nii seen buntu kër Sëriñ Tuubaa mooy Sëriñ Mbàkke ñoom ñëpp teew nañ ku ci teewul te am nga ku la teewal wala ngànt lu wéy moo la tee teew kon jàpp ne cër bi yaa ngi ko def mu jóge ci relation historique yi nga xam ne nii moo nekkoon ci diggante Mbàkke ak Mbusoo bi ñu jëmmal ko ci fànn yu baree bari waaye nekkoon ci diggante Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ak Sëriñ Mbàkke Mbusoo ñu jëmmal ko ci barab yu baree bari ndax bu ñu xoolee diggante Sëriñ Mbàkke ak Sëriñ Tuubaa fépp fu relation di jaar te ay doomu aadama di ko set Sëriñ Tuubaa jaar na fa Sëriñ Mbàkke tàmbalee ko ci mbokku deret tàmbalee ko ci xaritoo ba àgg ci nekk taalibe boo xam sëñ bi nag mën na ko taalibe te loolu sëñ bi moo ko bindal boppam ci njëlbeen sëñ bi njëkk bind ne ko uusika yam na amati wa xaali wa fusta bil ixraaji wal idxaali foofa sëñ bi ngi koy wooye sama doomi bàjjan sama doomi nijaay foofa mbokk deret gi la ko sëñ bi gësal waaye bu ñu demee ba ca kanam tuuti da nga gis foo xam ne nii sëriñ bi bindaan na ci loxol boppam di wax ne fa minni ila man maala luqiya ila man maala qalbi li luqiya xalili anisi man radina sajayaaw foofa sëñ mi ngi ko fa wooye sama xarit sama wéttal la ko fa Sëriñ Tuubaa di wooyee gis nañ feneen fu mu koy wooye tam al muridu sadiq te mooy taalib bu nangu ak taalibeem kon loolu li ñuy tegtale mooy ne tur yu bari yooyu sëñ bi daan wooye mooy ne lu nit di seq ak nit rek Sëriñ Tuubaa seq na ko ak Sëriñ Mbàkke Buso te gannaaw bu fi bàyyi ko tam njaboot gi moom la ñuy doxal ba tey agsi ci yow mii ak ñu ne sa gannaaw ngeen di ko jëmmale ko ci bis mag bi nga xam ne moom ngeen def te tey ñun ñëpp nangu nañ ne lañ seqoon muy wàllu deret ñun ñëpp jaay nañ ko jënde ko taalibe ndax moo ñu ko ëppal solo moo tax bis bii boo ko defee dana rëy ci ñun lool noonu relation bi doxoon ci diggante Serigne Mbacke ak Serigne Touba bu ñu ko tënkee foofu noonu la meloon diggante Serigne njabootu Serigne Mbacke Bousso ak Cheikh Mouhamadou Fadil Mbacke barab bii ñu toog tey muy Touba Alié ñi xam démb yoonu murid xam nañ ni mu demee woon duñ ci dikk waaye nag ku ko xamul tam te bëgg koo xam bu la neexee gëstu ko ndax bind nañ ko ci archive yi mu lay am naa ni boo fa demee da nga ko fekk kon xam nañ waaye li ñu ci bëgg a tënk rek mooy bu ko Cheikh Mouhamadou Fadil goree def ko ay barabu liggéeyukaay Serigne Mouhamadou Bousso di taawu Serigne Mbacke Bousso moom la woolu ne ko wutal barab bi tur ba mu ko waxee Serigne Modou daal di jóor ci ay bay def ci xasida ko am solo bokk na ci lan ko waxoon yaa raiman naylal amaani aaliya almen bi Tuuba summa sirlen aaliya fiiha mazaariu lil xuyuuri jamiiha dallat ala humamil himaami raaqiya cheikh siyooxi alfadil mifdaali man addahat maatiruhu jamilatu asiya foofu la tur Touba Alié ñëwee Cheikh Mouhamadou Bousso moo ko tuddee barab bi kon loolu lépp day tegtal ne njaboot gi yàgg nañoo séq ak njaboot Cheikh Mouhamadou Fadil nañ ko doon séq ak njaboot séq woon diggante Serigne Mbacke ak Serigne Touba radiyallahu anhu kon bu ñu doon tënk historique bi xew-xew bi mënees na ko dugal foofu doonte tënk la boo xam ne nii dañuy sàmmante waxtu bi waaye mën naa sax lu mat ni mu war a mate kon nag loolu moo daan doxee rek noonu la ñuy xet googee mu rek la ñuy xentuwaat ci bis bu barkeel bii nga taxawaat tey ndax ku ne xam ne ne Cheikh Mouhamadou Lamine ci xam gu xam histoire yoonu murid ci dund gu ko dund nga xam ne état yi ëpp importance ci yoonu murid Cheikh Mouhamadou Lamine dund na ko dundaloon na mbokk bi baax a baax si Ablaye mi am na lu ci junj léegi ba mu nekkee xarit too xam ne murid ñëw gerte wax ko xam jërëjëf nga xam ne ni si Ablaye ji na ko léegi dañ ci dellusiwaat loolu nag kon bu ñu neexoon tey jii ci relation boo xam ne nii seen njaañ seqoon na ko Cheikh Mouhamadou Lamine ci fànn yu bëree bëri ñi nga wax ne waxtu bi dafa jot waaye bu ñu ko doon tënk moom it dañuy wax ne fës na ci barab yu bëree bëri la ca jiitu rek mooy su fekkoonte ne royu ñu Cheikh Mouhamadou Fadil
te jaay suñu njureel jënde ko ak murid ak taalibe kon dañuy wax ne ci biir njaboot Cheikh Mamadou Lamine Bara am na ci ay jarbaat waaye su bu ñu neexee ñu am na ci ay doomi sëriñ noonu lañ ko seetoon ñoom ñaar sax ko ci weccante ay tur ku nekk ci moom tuddee ka ca des turandoo Cheikh Mamadou Lamine mi ngi ci Sëriñ Njaane waaye Sëriñ Njaane tamit mi ngi ci Cheikh Mamadou Lamine ak yeneen taxawaay yu am solo yoo xam ne nii jotaay bi duñu may ñu gën koo yaatal kon daal xam naa ci tënk dañuy tënk foofu delluwaat ñaanal la sëñ bi ci turu Sëriñ Gédé ak mbooloo mi nga xam ne nii ñoo ànd ak moom di ci profité di sant mboolem mbokki taalibe mbokki Bousso bi ak mbokki Mbàkke yi nga xam yëpp ànd na leen ñoom ngir ñëw jëmale bis bii ñu bokk ñaanal Cheikh Mouhamadou Moustapha ci barke Rajabul Fard ak ki nga xam moo ci rañaanul ak ki nga xam ne moo ci wàccoon suñu borom barkeel say jëf yokk saw fan mottali say yéene waaye itam nag tàllal la suñuy loxo nga defal ñu ñaan ci barke sama Cheikh Mouhamadou Fadel barke sama Cheikh Mouhamadou Cheikh Serigne Touba la am yàlla yokk suñu fan yokk suñu gër ba li ñuy yéene te xam ko muy suñu warteef ci liggéey Serigne Touba bi ñu mën koo taxawee ci gën jaarale ci anam loolu daal ci tënk xam naa ne waxtu wee ñu jot dañ koy tax ñu dellu sant ñëpp gërëm ñëpp ci turu Serigne Gédé ñoo ngi sant mboolem ñi nga xam ne ni ànd nañu jógee Gédé ñenn ñu jógee Mbàkke ñenn jógee ci barab yi sore sore ngir ñëw jëmmal bis bi Serigne bi nee na ñu leen sant te gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ndax ñun li ñu boole ak kër gi 1954 bi Serigne Fallou Mbacké woote jumaay Touba ji li jamonoy métti sama baay dafa gën di jënd ab oto ci 150 000 booba la camion loolay jar ngir mooy oto bi mu njëkk am muy dem ndokk di leen ci carrière ba di ko indi fii ci jumaay bu wàccee ñu dem ci kër Serigne Abdoulaye ji ci xay gi fi kër Serigne Saliou di nekk mu daal di tibb teranga nee nañ ko jot waa xur wi loolu moo ñu boole ci ak Serigne Fallou ci liggéey Serigne Touba bi bari na juróom-ñaari dëkk yi ci xur wi yu ci bari Serigne Fallou teen boo fa gis tey ñu ko root Serigne Fallou Mbacké moo bënd teen ba moo fa dem bëndulu teen ba ci jamono bu jafe loolu mooy li ko yàlla boole woon ak xuru Kalka muy juróom-ñaari penc yi dem na ba ci bi Serigne Abdoulaye Daxat mii di wax yaakaar naa ne yoroon na sama tànta Serigne Alaaji Jaxate mi nga xam ne moo nekkoon ak sëñ Motala sama rakk la woon def naa ne ñu bari bu mu seet xel jamono booba du ci dem waaye su ma ko waxee seen xel dana ci dem Abdoulaye Jaxate bu sëñ Cheikh Jaxate def naa ne mën na cee def xise bu yaatu loolu nag mooy li ñu ñor muy ak alibi ba tax ne Serigne Fallou waxoon na soxna Mbène Fallou wax Serigne Modou Bousso Dieng wax Serigne Abdou Alaaji Bara ñii dénkoon na leen waa xur wi ne leen damaa bëgg leen a boole waa xur wi ci kanam Serigne Moussa Ka ndax kat bu tawee féppay tooy waaye xuree taa te boole na leen waa xur wi ilaa bi nga xam ne doxal na ci diggante bokk gi ak Serigne Fallou te Alaaji Bara doon ko dundal di ko sàmm ba man nii mu wane woon ma dooma woon ma fonkoon ma maanaam lu bare bari ci njaboot gi toog naa ak ñoom mu defal ma teraanga yu réeréeréeré ngir loolu waaye ngir sama sëriñ bi nga xam ne moo doom la doxaloon sama diggante moom mooy sëriñ Sidi Abdoulaye te daal ma yónni ci moom li ma mujjee wax mooy li ma lu bari daal wax naa la ko waaye boo demee ne sëriñ Sidi Abdoulaye mu yoon bi nga xam ne moom laa ko mujj gis matul fukki fan ak juróom yàlla def ci moom li ko soob boo demee naa leen sëriñ Sidi mu ne ko moom xam na ma xam loolu la ma mujjee wax ci loo xam ne Serigne Sidi ma yónni ma ci moom ma dem bi ma demee mu wax ma am lu ma yëg jox ma ko bi ma ñëwee jox ko sëñ bi ni ma digal ma ko loola ba bisab tey bii mi ngi ak man kon Serigne Moustapha ñoo ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal yal na yàlla may kattan ba jéene ji nga am ci liggéeyal sa maam ak sa baay ba yàlla may la kattan ak ngoo fa àggalee yaa ngi njabootu Alaaji Bara ñëpp maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jéggalu kàddu yi wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu daanaka waruma woon sax wax wante sëñ Moustapha jàpp gi ma jàpp ak bëgg ma te dara taxul lu sëñ Bara ñu ma jox defoon rek mu jóge fi daanaka mu def ma lu raw comme na ma sëñ bi defoon bu xëyee dana ma woo dana ma xam dana ma laaj ci lan laa nekk lu ma nekk lu ne tamit maa nga ca di ñaan bu baax sëñ Bara yal na yàlla yokk ay leeram di ñaan bu baax tamit njabootam gi fi bàyyi yàlla teg ci ñoom loxo dafa leen gudd fan ak wér
ndax man aw ma lenn lu dul ci àddina lu dul njaboot sëñ Bara gi ndax ñoom dama leen def comme ñu ma bokk ñu raw sax ñu ma bokkal ndey baay ndax nii ma def kon nag di sant bu baax sama mbokk taalibe yi ñu gën a góorgóorlu xam ni sëñ Tuubaa rek moo fi nekk leneen nekk fii man de xam naa ci dara bu baax a baax ndax man nii nu ma mel lu ma am ak lu ma mën sëñ bi rek la sëñ bi rek moo tax man damay sant bu baax fu ma toll Alaaji Bara Mbacké Fallilu ndax moo wan yoon moo ma tax ma ñeme moo tax man lépp loo xamante nii rek njaboot gi bëgg nañ ko du ma ci am sago ndax man sëñ bi rek laay dund may ñaan bu baax kilifa yi fi toog ñu ñaanal ma yàlla dimbali ma foo fu ma nekk yàlla di ma dimbali rek may nekk taalibe rek di déglu ndigal te lu ma am rek di ko def Sëñ Tuubaa ndax sama baay loolu rek la ma yare te ci loolu rek la ma nàmpatal. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaye bu ma sëñ Bara fekkee si waxtu ngeen xam ne sëñ Bara kenn la ba ma fekkee si waxtu sëñ Cheikh Saliou daf ma woo ba mu ñëw ne ma kaay ma ànd kër mu wax ma ni ma ñaari waxtu yu nekk bëgg naa nga ñëw fi ba ñëpp xam ni jàpp bu ma la jàpp sëñ Saliou demul rek ñu jël la teg la fa ne yow taal bi Sëñ Tuubaa noonu la defoon sama diggante di ko xam ni mu meloon si Cheikh Mamadou Fall li may wax ni Cheikh Mamadou Fall ku ñëw si kasu Rajab bi xam ni Sëñ Tuubaa fay na ko yàlla fay na ko waaye ku si ñëw ba si sëñ bii xam ni Cheikh Mamadou Fall fay na ko te gëm naa ni moom Sëñ Bara bi lu Sëñ Tuubaa doon dolli waa Cheikh Mamadou Fall la Cheikh Mamadou Bara Cheikh Mamadou Fall la bu jeex tàkk la moom man am naa si moom xisa yu bari dama ñëw tegu si ay fan ma sukk si moom mu xëcc ma dama taalibe Sëñ Tuubaa dama xam nga lu ma bëgg mooy nga yokk booba ministre de l'industrie laa nekkoon et des mines ma toog tuuti Abdoulaye def ma ministre d'État ministre de la justice ma ñëw di ko wax ma doyalu ma ñu toogati tuuti ma nekk ministre d'État ministre des affaires étrangères topp si premier ministre lu ma wax ne nekk teg naa si bët kilifa gu mag di sama sëriñ Sëñ Abdou Baaxi boo ni ma demal si moom loo bëgg la nekk wax ko su ko waxaatee si làmmiñu rek suñu borom def ko ku jubóo boromam la te dafa liggéeyal képp koo xam ni da nga doonoon Sëñ Tuubaa la ko doone Sëñ Abdou Lahad ba Sëñ Saalix moom ku am gërëm la le Cheikh Mamadou Fadal defoon rek moom la def jaay njureel gi jënd kër taalibe waaye nag fayu na boobu mat sëkk Sëñ Moustapha ñëpp a bëgg si yow taxawaay bi rafet na lool yàlla na yàgg damay terminer rek ni man li ma Sëñ Tuubaa defal aw ma fayu Sëñ Tuubaa lu dul fas yéene doon sama taalibe sama giiru dund bi Cheikh Mamadou Bara laa ko dama ñëw ànd ak président Abdoulaye Wade bu ñëwee ba kër Sëñ Cheikh Sidi Makhtar moo ziar ba pare dem sori fale ma ne defal naa kër gi kan am na ñu fi bokk te am na ñu cër si gouvernement bi bu ma nuru luy xëccoo ni dama bëgg dox dem teew ak président Abdoulaye Wade ma toog tuuti président Abdoulaye Wade laaj que ni que dama bëgg nga wax ma koy dox sama digganteel yow sëñ Moustapha ma toobee ak saa nu jël si ma mu ngi ko ma di que nii laa bëgg doxale sama digganteel yow sëñ Cheikh Sidi Makhtar dëgg la de aw ba fay fu bàyyi man jaarale doom jaarale faa man fu taalibe man jaarale fu sëriñ man jaarale taalibe def na ak man aw ma fayam yàlla na fi yàgg te wér yàlla na fi yàgg te wér sëñ Moustapha bés bi ñépp war nañu di ko seetaan en direct si àddina bi ndax sëñ Bara ku ko seetaan daa bëri yërmande daa bëgg jàmm daa amal njariñ réew mi te wóor na ma ni ma bés bi yiw ak xéewal rek lay jur si Sénégal kon yàlla nañ ko yàgg def man de at mu nekk bëgg naa sama giiru dund su ma yàlla defee ma nekk Sénégal bu ma ko manqué te sama xarit ba
Cheikh Mamadou Bachir xam naa ne xolam tey mi ngi ci fii si jataay bi kon moom it noonu la mel si sëriñ Bara yàlla na ko sëñ Fallou fayal yàlla na ko sëñ Touba fayal yàlla ngeen fi yàgg te wér sëñ Galas maa ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu njaboot gi yëpp ñëpp a xamoon ni sëñ bi merci ma su ma ñëwoon fekk ko bi ne teg su ma ñëwee si gi mu xool ma ni ma Murid Salih ni ma daan gis Cheikh Salih dugg si kees gi mu xool ma ni ma na moon naa la damay bëgg ba tànk yi damm damay ràmbaag si moom yàlla na ma leen yàlla fayal fas yéene naa lu ma doonoon taalibe ma xeeb ko yokku gën def sama laxasaay xam ne sëñ Tuubaa rek a jar liggéeyam. ñun noonu du ca kaw ca pare ba noonu du ci bis pare bi rek ñun noonu du ca kaw ñu la tar bi pour ci sëñ Bamba te gouverneur général doon yóbbu sëñ Bamba te président de la République nekk ci ginnaaw sëñ Bamba grâce sëñ Bara xarit bu ma sa ci Macky Sall ñëw dem ko wax yi xam-xam mu ngi fi mu ni ko xam naa ne boo ma ñaanalee lu ma bëgg dinaa ko mu ni ma jox bi sëñ Bara la day sëñ Fall da ko jege ñu jooni fii lu moom jooni bu gaaw léegi tey nga am tey léegi sëñ Fall mooy jooni sëñ Fall loo gaaw dara sekk la moom ci dara ni ko dëngal raf la new ci ba moom dafa ko bëgga dina ni soro tan Fall ne ma ne jogo fi Amadou Lamine xaaral ko sëñ Fall mooy jooni ah kii filmé na bàyyi kii filmé yaa ngi yàq kii filmé yaa ngi yàq. sëñ Bara li sax big ba ni ko tey ni ko sax Macky Sall téye mun ko demee ci bi ñu déclaré may sëñ Bamba lu ma la wax mu am te sëñ Bamba jege sëñ Touba xaadi bu nit ñi sëriñ Moussa bi jàpp ñu ne soxla Jaara yaay Cheikh Bamba xaadi bu nit ñi moo am sëriñ si ba bari si sëñ Mbacke Maram sëñ Fallu moo jege sëñ Bamba waaye sa maam sëñ Fallu 45 la ci xale bi ni ko bëndal rafet leen ji ba moo dafa rox ba la juróomi soro tan Fallu leen jëmi do ko jóge Fallu jege Bamba foo jóge nag foo jëm Touba ku moom Touba lu ñu nag sëñ Fallu rek xaadi bu nit ñi alors xam nga lu war a soppal gi nga toog ànd sëñ Bamba toog mu siti la ca sa di lay gën a ay sa maam moo ñu façon mu ñaan jaxaaw ak mantoom say la manto bi joxe jaxaaw wax yëpp jàkkaarloo moom ni gouverneur général Serigne Touba ñii ngeen moytuma mënu la moytuma te mënoo ci teg dara ba dangaa tax sama fa laay dem kooku laay jox sama bopp ànd juróom-ñaar ci gawam ak ñett ñëw wër kër gi Serigne Touba ñu ko may def lii mun ko dama ni war gam ak téere xasida moo fi nekk alxuraan damay bañ ñu ma fi àndu Serigne Touba ñu ko bàyyi yàlla mu kàddu ma waaye bu yow kaa may tari maa ndax seede man yàlla rek damay wax sëñ Ba ku dul yàlla doo ko gouverner kenn mu tudd gouverner Serigne Touba yàlla rek ma kii di dara ne di su ko yabal la gëm sëñ Bara wóoru ko nga ñëw loo waxtu waa nu contesté bu c'est-à-dire maa ngi yow ca Amérique ak Cheikh Amadou Moutala góor yàlla président wóolu la fal la yabal la lii ba pare yëkkati ñeenti téeméeri milliards ak fukk ak ñett ni Ila Touba àndul sëñ Bamba ngeen kat sëñ Bamba ko ànd moom mucc sëñ Bamba mënu kat bismillah. Serigne Moustapha Mbacké El Hadji Bara si turu son excellence monsieur le président de la république Macky Sall moom moo fi yebal ma ànd ak une délégation boo xam ne adjoint au préfet de Mbacké monsieur Alioune Wade, le sous-préfet de Ndam monsieur Modou Mbacké Fall, l'honorable député Abdourahmane Diakhaté, son excellence l'ambassadeur itinérant du président de la République monsieur Abdou Samad Mbacké,
l'honorable député M. Abdoulahat Sadaga Sek et le maire de Abdou, le maire Abdoulahat Ka ñu ñëw ci ndigalam mu wax ñu mi ngi jël nuyoo di ko teg sa loxo nga jottali ko njabootu Serigne Fallou jottali ko njabootu Serigne Abdou Serigne Touba ñi ngi nuyu képp koo xam ne njabootu Serigne Touba rawatina njabootu Serigne Fallou di nuyu xaritam di rakam honorable député Serigne Galas Kantom Mbacké di nuyu suñu mag biñ fi fekk nga xam ne bi ñu nekkee tuuti tànk moom ñoo ñu tette ci yoon bi ñu nekkee daayira étudiant ñoom ñoo doon suñu jëwriñu daayira monsieur le ministre d'État Madické Niang mi nga xam ne bi ñu jëlee nguur gi ba léegi man moom ak Abdou Père mi taxaw musuñoo jóg ci boolewaat njabootu le président Abdoulaye Wade dama koy wax bés bu nekk le président Macky Sall le président Abdoulaye Wade moo ko formé moo ko jàngal ba mu egsi ci cër bii nga xam ne yàlla def na ko te yàlla moo koy def muy dénk ko Sénégal ñu war a ànd ñun ñëpp nag liggéey Sénégal dama ne Chine su développé Inde su développé du ay américain ñoo ko développé ay chinois ak ay indien ñoo ko développé yàlla may na doole Sénégal may leen ñu baax may leen ki nga xam ne yàlla may na ko lu mu musul may kenn te dootu ko may kenn muy Cheikh Ahmad Bamba kooku kenn la ci yàlla ñu bokk ak moom Sénégal muy sénégalais ilaa yaxaadallahu maa lam yakuni wala yakuna abadan li mumkin ki nga xam ne yàlla daf ko jël yëkkati ko teg ko ci ñëpp képp kuy sang du n'importe quel sang yi nga xam ne dafa ne xoqal bu kaaxu ala salaati amwaati tabkil araadi alayhim kaasamawaati sang yooyu la wax sang yi nga xam ne suuf juróom-ñaar ak asamaan juróom-ñaar ñu ngi leen di jooy Sëñ Tuubaa nee na sang yooyu keroog bis pang ba keroog yowmal xiyaam su leen yàlla dajalee man la yàlla di seppi ci ñoom di ma puukarewoo di ma damoo baaxa bi yallahul kiraamal xulaa wa bi baqaahiya nabiya salaam bon naka la ñuy bokkee kooku te Sénégal mënul développé ki raw ñëpp gën ñëpp dëgg keneen ku dul yàlla du Serigne Touba keneen ku dul yàlla du Serigne Touba xam nga Serigne Touba su jëlee responsabilité am yoo xam ne daf ko bind ba ñu jot ci war nañu am fiitu nettali ko c'est le minimum loolu moo war a gën a tuuti ci lu murit war a jël responsabilité di nettali li Serigne Touba bi li Serigne Touba wax rawatina moom moo ñu ko wax sosuñu ko allamani maa kaana xabdal xalbi man kaana li bi karamin lu teew
koo xam ne nee na bi yàlla laata sàkk kenn fekkoon na ma jaamu yàlla ba yàlla boyaloo ma jox ma sama indépendance dëgg bon Serigne Touba du kenn dëgg la kenn waru ko kenn loolu dëgg la te moom la ñu bokk moo tax ñu ngi woo Sénégalais yi waxuma murit waxuma tijaan mais Sénégalais yi nga xam ne yàlla baaxe nañu bokk mel noonu Sénégal lañ ko denc ñu def li nga xam ne moom la ñu dugal mooy yàllaahu yaa mu xaalibal xulóob xaalib xulóob ba naa xaalib yow loolu rek a ñu wax loolu rek a ñu wax Serigne Moustapha bis bi ma jógee États-Unis ñëw ziar sëñ Bara Alaaji Bara nga xam ne fu ma gisoon daf may ne aaru na suma mos fu ma woowoon tamit damay ne aaru na suma mos keroog ba ma ñëwee di ko ziar yaa ngi toog su ma ginnaaw xàmmeewu ma la xaw ma la woon Alaaji Bara moo ma ne il faut saluer en français dama ko il faut saluer mon fils aîné il s'appelle Moustapha. ndeysaan dëkkit Diouf ma geesu gis la ngay un homme effacé ma yaakaaroon ne mosoo génn Touba nga ne ma def nga plus de 23 pays à travers le monde avec une attitude effacée ma geesu gis Alaaji Bara mooy xalif général des Mourides xam nga Mouride c'est l'universalisme c'est Mouride mooy lépp nga sa baay nekk xalifa nga am oyof ak wàcce sa bopp am un esprit de dépassement mënu ma woon gëm sax yow yaay taaw Alaaji Bara te loolu ba léegi fii ñu toll loolu laa mën a seede ci yow soxlaaloo kenn dara sonaloo kenn woowuloo kenn demaloo kenn man mii maa ngi dans le cabinet du président de la République nga xam fa ma tegoon Alaaji Bara mustuloo ma woo di laaj audience le président de la République là c'est un exemple ndax xam nga ñun murid waruñu dem ci état di yebal état dama leen koy démontrer li Sénégal di jot ci recette li Sénégal di jot ci budget 1600 milliards 1600 milliards yooyu mooy la mooy suñu dajalee li port di indi cotisé aéroport cotisé douane yi cotisé suñu dajalee xaalis boobu yëpp 1600 milliards te du mat ndax am na ay cotisation yu duggagul ci at bi loolu moom la ñu tuddee budget mooy suñu recette 1600 milliards lañ ci am suñu jëlee impôt yi impôt foncier impôt société yi loolu yëpp su ko dajalee 1600 milliards lay mat te du mat du loo xam ne dañ koy def ci waxane ñëw ne président de la république 1600 milliards la ngeen di doxal ci Sénégal déedéet ba at bi di jeex budget boobu du dina am lu ci des loo xam ne duggagul ci kees état moo obligé di jël ay prêt di dem di leb di dem di ñaan état day ñaan ñu dajale ko tegaat ci 1600 milliards mooy 3000 milliards loolu la ñu wax ne moom mooy budget Sénégal lii naka la wóoree 3000 milliards yi tey jii le président Macky Sall mënoon na xëy ne ku ci nekk nga jël ci sa wàll au palais muy 232 francs ngay am Sénégalais bu nekk 14 millions de Sénégalais 232 francs la ñuy am ci budget boobu président Macky Sall mënoon na ko séddale toog kër toog palais
ba at bi jotaat mu joxaat leen seen 32 milliards sa 232 milliards muy Sénégalais bu nekk 1600 milliards ndax mun na dundal 14 millions de Sénégalais bon Serigne Touba rek a ñu yor. bismillaahi rahmaani rahiim ñu war a delloo suñu xel yi nag dañu war a delloo suñu bopp bàyyi d'abord ci woote yi da ngay gis kuy màggal di woo ay sëriñ di woo ay kilifa di woo ay am ndarale di woo ay ministre man damay rus ndax benn du ñu ñëw ñaar suñu ñëwee duñ la jox loo xam ne faj na sa aade Sëriñ Tuubaa rek mun a faj aade ñu war a xam wa innahum wa in asawka ya ahad li xaflatin lam yushku bika ahad wa innahum abdanuhum la taxdiru ala balahika lu duxfin yasaru xuloobuhum laysa tamilu abada ila siwaka minhuma ila abada allahumma salli ala sayyidina muhammad أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الوحدة والصلاة والسلام على رسول الله bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam ci turu Serigne Moustapha moom Cheikh Abdoul Lamine di jiital ci nuyoo bi Serigne Abo Mbacke moom Cheikh Mouhamadoul Fadal ak njabootu Serigne Falilou gépp di jëlaat nuyoo bu sell di ko teg ci loxo njabootu Cheikh Sidil Muxtaar gi nekk ci jataay bi te bu ñu ci tuddee Serigne Cheikh Bara ak Serigne Cheikh Bara Abdoul Ahad ak ñi ñu àndal Serigne Cheikh Aziz Serigne Sidi Abdoul Aziz ñoom ñëpp di yëkkati nuyoo ak ziar bu jëm ci Cheikh Sidil Muxtaar te di ko jottali képp ku di taalibe ci turu Serigne Moustapha mi ngi yëkkati ay cant ak i ngërëm yoo xam ne mi ngi koy seereel képp koo xamante ni bii yaa ngi ci jataay bi wala ngay seetaan lii ñuy def muy cant boo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem mu jëm ci Serigne Abo mi nga xamante ni mooy kilifa kër Cheikh Mouhamadoul Fadal ci taxawaayam bu rafet bi nga xam ne ñu ngi koy taxaw saa su ne ci njabootu Cheikh Mouhamadoul Lamine te daan ko def bi fi Serigne bi nekkee ba bi ñu ko gisatu ci zoore mu nekk ci guddi ak bëccëg suba ak ngoon ci lépp loo xamante ni Serigne Moustapha mi ngi koy def da koy defal Serigne Bara Serigne Abo ciy jiitu noonu yi day yëkkate kàddu yu cant yooyu te di ko seereel ñëpp ci Cheikh Sidil Muxtaar mi nga xamante ni mooy xalifa général kullu murid ci taxawaay yu rafet yi nga xam ne ñu ngi koy am ci njabootu Cheikh Mouhamadoul Lamine guddi ak bëccëg suba ak ngoon ñu di ko seereel ñëpp di sant tamit nag mbokk yi nga xamante ni ñoom la bokkal Cheikhul Khadim tàmbalee ko ci kër Cheikh Mouhamadoul Moustapha ba ci kër Cheikh Mouhamadoul Mourtada ak kër Soxna Fadja ba ci kër Soxna Maymuna Soxra di sant mbokk yi nga xamante ni yëpp ñoo aju ci bokk bu ñu bokk ak Cheikhul Khadim te bu ñu ci tuddee maam Thierno Ibrahima Fati ñu yóbbaale njabootu mbokk yi nga xamante ni ñëpp ñoo bokk ak Cheikhul Khadim di sant nag di gërëm mbokk yi nga xamante ni ñooy mbokki musóobe yi mbokki jaxate te bu ñu tuddee mbokki musóobe yi jiital ci waa kër Serigne Njaañi Bousso ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne Serigne bi ci ay xalaatam ak ci ay yéeneem ak ci ay bëgg-bëggam mooy xool li nga xamante ni moo nekkoon bëgg-bëggu Serigne Bara muy dundal ak bokk dundal lislaam ci ñi nga xamante ni rawatina dañu miinoon seeni diggante ñu daan jaxasoo ba kenn ku ci nekk boo demee ci këram fekk fa njabootu ka ca des ci ay turandoo wala ci jote bu ñuy jote ci njaboot gi nekk fii njaboot gi nekk fee te loolu buñ ci tuddee Serigne Njaañe Bousso mu yóbbaale ahlu Mousso bi gépp ñu ngi leen di sant Serigne Guédé Bousso mi nga xamante ni taxawaayam rafet na ci bis bi ci waajtaay bi lépp loo xamante ni bu ñu séentu woon ci ñoom la def nañ ko ba defee ko nu kawe suñu jot cant googee lay yëkkatiwaat di ko teg ci loxo alxaaji Serigne Jaxate moom Serigne Amsatu Jaxate ak seen mbokk seeni xarit seeni am di jàmm yëpp ndax ku xamoon alxaaji Serigne Jaxate xam nga nan la demoon ak Cheikh Mouhamadoul Lamine cant googu it lay joxaat magam di xaritam Serigne Cheikh Abdoul Karim mi nga xamante ni bis bi nga xamante ni mooy jiitu woon màggal gi te sëti Serigne Bara yi doon daje
def am conférence jëloon ko tudde ko Serigne Abdoul Karim ci ndigalam taxawaay bi nga xamante ni Serigne Cheikh taxawoon na ko te yebaloon njaboot bi yëpp ñu nekk ci Serigne Moustapha mi ngi leen di jottali ay cant ak i ngërëm di yëkkati ay cant di ko jëmale ci képp koo xamante ni jullit nga bu rekk ci biir réew mi mbaa nga nekk bitim réew mi ndax bi muy woote dafa woote woon wax ne ñu ngi woo képp koo xamante ni ab jullit nga mbokk nga xarit nga am di jàmm nga ci loo séqoon ak sëriñ bi wala loo xamante ni yéene woon nga ko sa digg sëriñ bi di la yëgal bis bi mu yëkkatee kàddu yooyu jaarale ko ci suñu jëmm yu xeebu yu ñu jottali ko yéege nañ ci ne képp koo xamante ni kii woote bi àggoon na ci yow sëriñ bi mi ngi lay sant ci taxawaay yi nga xam ne bi nga ko yëgee yëg ne ne taxaw nga ci fànn yëpp taxawaay yooyu nag gannaaw bi ñu ci jiitalee kilifaam yooyu ñu ngi ci teg ki nga xamante ni moom la yàlla dogal dëkk bii nekk ci loxoom muy monsieur le maire Abdoul Ahad Ka ci taxawaay bu rafet yi nga xamante ni taxaw na ko ci bis bi ci bi ñu koy waaj ba fii mu toll te di ko jot lii nag yeneen kàddu cant yoo xamante ni Serigne Moustapha nee na moo ko koy santal boppam ci digganteem ak moom mu jëm ci monsieur le maire Abdoul Ahad Ka te bu ñu ko tuddee tudd ñi mu àndal ñëpp te yore commune bi ku ci tudd Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Aziz yóbbaale ba képp koo xamante ni kii ma nga fa nekk ak njaboot gi nga xamante ni ña nga nekk ci ñoom yore liggéey bi te bokk ci njabootu Serigne Fallilou Mbacké bu ñu leen tuddee yóbbaale nañu ñëpp yëkkatiwaat ay cant ak ay ngërëm nag di ko jëmale ci Cheikhul Hadji bi tàmbalee ko ci kër Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina ak bépp kër boo xamante ni bii yaa ngi ci biir kër Serigne Touba te bu ñu ko jaaralee foofu xelum kenn ku ne war a dellusiwaat ci li Cheikh Murid Life Bara Mbacké Fallilou daan wax naan dong yi rek ñoo fi nekk kon bu ñu yëkkatee kàddu dong yi teg ko ci turu njabootu Cheikh Ibrahima Fall mel na ne yegg na ci bépp kër boo xamante ni bii da ngaa sukk ne aslamtu nafsi ci biir kër Cheikhul Khadim ak foo ko fi defee di sant di gërëm rakki boppam yii nga xam ne Serigne Cheikh Ndindi moo nekk ca bopp ba ak njaboot gi yëpp képp koo xamante ni kii yaa ngi aju ci biir kër Serigne Bara Serigne Moustapha nee na mi ngi yëkkati ay cantam ak i ngërëmam ci taxawaay yu rafet yi nga xam ne bi mu yoree liggéeyu Serigne Bara bi naam ba mu ko yoregul waaye bi mu ko yoree ba léegi gis na seeni taxawaay ak seeni yéene ak seeni pas-pas loolee nag ñu ngi koy seereel kilifaam yi nga xam ne ñoo ko yilif ba noppi mu soog leen a yilif yëkkati ay cant ak i ngërëm nag yoo xamante ni mi ngi ko jëmale ci président de la République Macky Sall ci taxawaayam yu rafet yi nga xamante ni ñu ngi koy taxaw ci kër gi ndax doom la fi xarit la fi wëllëre la fi te lépp loo xamante ni lu doom di taxawee ci kër mën nga cay def kéem lépp loo xam ne lu ab xarit def la ma nga koy def ci kër gi ci kéemtalaayal kàttanam lépp la loo xamante ni kuñ jiite am réew te xam ne ak njaboot aju nañ ci yow te nu bokk ca njaboot googee Serigne Moustapha nee na mi ngi koy sant cant yoo xamante ni am na fu mu tàmbalee waaye am na fu mu yem te di ca tegaat ay cant mu jëm ci premier ministre Mouhamadou Boun Abdallah Dionne ak Mamadou gouvernement bi nga xamante ni dañu seqal liggéey bi mbokki taalibe yi mbokki jullit yi rawatina taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci biir kër Cheikh Mourid Life Serigne Moustapha nee na ñu ngi nuyu bokk ñëpp di nu fàttali li nga xamante ni moo war laalal ci suuf li nga xam ne moo war a dox sunu diggante ak moom muy sunu wasiila di sunu sëriñ dox sunu digg ak Cheikh Mouhamadou Lamine li ko ay kilifaam di digal lay sukkandikuwaat di ñu ko digal mooy ñu sax ci jaamu yàlla sax ci ragal yàlla sax ci ànd nekk benn kenn ku ci nekk li nga yéene sa morom li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom kenn ku ci nekk na nga gën a góorgóorlu ci li nga xamante ni mooy rafetal sa taalibe nga nekk ci guddi ak bëccëg suba ak ngoon loolu yi lay digal boppam loolu yi lay digal ñëpp di beral nag ak cant ci biir taalibe yooyu Serigne Khadim Gueye cant gi sax ak ñaan la koy far di soppi ngir taxawaay yu rafet yi nga xam ne moom yitteem mooy liggéeyal Serigne Bara Serigne Moustapha te yitte jooju muy am yëg na ni lépp loo xamante ni kii Khadim Gueye mi ngi ko ci yëg taxawaayam yu rafet yi nga xam ne mi ngi ko ciy taxaw am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem mi ngi koy seereel kilifa yi ci jotaay bi te di ko seereel ay kilifaam yi nga xam ne ñoom la njëkk a tudd ci kàddu yi nga xamante ni moom la ñu doon yëkkatiloo
tey ñaan nag ñaan boo xamante ni gii mi ngi koy tibbe ci Cheikh Mouhamadul Amin Bara Mbacké Fadilu di ko ñaan ñu tibbe ko ci Cheikh Amadou Fadal mooy nawet bii nga xamante ni mi ngi jub si mi ngi ñaan yal na nekk nawet bu teel yal na nekk nawet bu barkeel ndoxum jàmm am fi ba lépp loo xamante ni doomu aadama sukkandiku na ko ba am ko fas ko yéenee def ngir yaakaar taw sunu borom bi tabaraka wa taala yal na ko yàlla def mu nga am loo ci wut ngir def ko ci na nga ko am waaye nee na lu ci nit am ngir def ko ci bul ko xeeb ndax yàlla moo mën a barkeel mbir kon lépp loo xamante ni lu nit am la jëme ko ci tool yi na ko ci def kéemtalaay kàttanam te xam ne liggéey mooy li nga xamante ni moo mën a génne nit ci ay coono waaye moo mën a fekk nit fi mu nekk mu jëlee ko fa weesale ko loolu nee na mi ngi ciy soññu boppam di ci soññ mbokki taalibe bi yëpp di ñaan nawet bii ñuy séntu yal na nekk nawet boo xamante bi nawet bu teel la nawet bu barkeel la li ma sëriñ bi waxoon lépp ci ay kàddu nag mënewuma ko ni mu ko waxee waaye nag sañ nañoo sàkkuwaat suñuy kàddu yu bopp mooy di seere soo xamante ni ñoo ngi koy seereel Serigne Abo moom Cheikh Abdoul Fadal di ko seeral ak Cheikh Sidil Muxtaar ak njabootam gii fi teew ñun njabootu Serigne Bara gii noo ngi sàkku sunu sang su baax soo si ñu àndaloon ñu Serigne Moustapha mii yàlla yàggal ko Serigne Moustapha yal na la yàlla yàggal Serigne Moustapha yal na la yàlla sàmm Serigne Moustapha yal na la yàlla yiir ñun njabootu Cheikh Abdoul Lamine de gëm nañ te jàpp nañ ne képp koo xamante ni kii am nga yéene ci Serigne Bara ak nu yéene ja toll boo ñaanalee Serigne Moustapha ñaanal ko njaboot gi yëpp boo loo defal Serigne Moustapha defal nga ko njaboot gi yëpp Serigne si noo ngi ñaan Serigne Moustapha ngeen saxalal nu ko ñaanal nu ko yàlla yàggal ko yàlla wéral ko ndax liggéey bii mu yore bu ci amee ndam ñun ñoo ci am ndam kon Serigne Moustapha li mu bëgg moo ko xam Serigne Moustapha li mu yéene moo ko xam ndokk nag bi nga xamante ni yéeneem rafet na te xatut ngottut ñaawul kon Serigne Moustapha li nga yéene ci lu baax lépp Mbàkke te njaboot gi yëkkati woon kaddu gi gannaaw bi nga ma joxee sa kaddu ngir ma jottali la ko jooytu woon ma ko te ñuy muy lu ñu bëgg di lu ñu yéene li nga bëgg ci liggéey bi yaa ko xam yal na la ko yàlla defal def goo xamante gi bu kawee sa njort la nee woon na it bu ñu ñëwee ci jataay bi ñu ñaanal kenn koo xamante ni kii ku ko xam-xam Serigne Bara waaye ku ko xam-xam biir kër Serigne Falilou muy Alhaji Mbaye Dia soxnaam mi ngi toog fii ci jataay bi yàlla defal ko wér yàlla yàggal ko ba yéene ji nga xamante ni am na ko ci liggéeyal Cheikhul Khadim jaarale ko ci biir kër Serigne Falilou yàlla defal ko ci tawfeex di kawe njortam turandoo yi nga xamante ni ci kilifteefu Serigne Moustapha la joxe woon ndigal ci weer bii ci bopp weer bi daan ne nañu taxawal mbooloo moo xam ne mooy képp ku ñu tudde Serigne Bara daje fii ci Aliya mu wooteloo woon nu ko nu woote ko mbooloo moom ñëwoon nañ bi ñu taxawee Serigne Moustapha joxe woon ndigal ne nañu xool Serigne Bara moom Serigne Abdoul Fatah teg ko ca bopp ba jël Serigne Bara moom Serigne Jiili moom Serigne Falilou mu jiite mbooloo mi jël Serigne Bara moom Serigne Cheikh Dar Rahman mi def ko secrétaire général mbooloo mi ngi leen di sant di leen gërëm ci taxawaay yu rafet yi nga xamante nii yéen a ngi ko doon yëkkati di ko jëmale ci waajtaayu bis bi te mun ngeen doon ko def ci li nga xamante ni mooy la gën a bëgg te mooy li ëppal sëriñ bi njariñ fa mu nekk mooy sàkkul ko njëggal mooy sàkkul ko aw yiw ci alxuraan ji nga xamante ni yéen a ngi ko doon taxawee te doon ko ànd ak Bara Fall imam mii ci kër gi sët yi naka noonu sëriñ bi nee na liggéey bii ngeen tàmbali fas ci yéenee laxasaay ngir di ko defal seen maam Cheikh Abdoul Lamine te ngeen fekk ko ci ñu ngi leen di ñaanal di ngeen ci yéene te bëgg ko yéene ko xam yal na leen ko yàlla defal ci barke Serigne Touba ñoo ngi xamal mbooloo mi ne képp ku fi teew amoon nañ yéene tudd sa kër tudd sa tur xanaa li ci Abdoulahi Mbaye Peex defoon jàpp nañ ne matale na lépp képp ko xam ne jàpp nga ne déggoo sa tur te teew ci mbooloo mi jàppal ne Serigne Moustapha tudd na lu ci xolam ak yéeneem yegg na ci tudd saw tur yéeneem yegg na ci saafoonte yow ci ñi fi teew ci suba ak léegi ak lu jiitu bis bi ci ay kilifaam yu bokk ci njabootu Cheikhul Khadim ak ay kilifaam yi nga xamante ni jóge nañ ci yeneen turux yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir réew mi jóge Tiwaawan jóge Njaasaan jóge Ñaseen jóge fu ne kenn ku ci nekk naam tudduñ sa tur waaye Serigne Moustapha nee na nitug diine la doon wooteel nitug lislaam la doon wooteel taalibe Serigne Touba la doon wooteel yégee na ci ne nitu diine yëpp wuy si nañ ko nitu islam yëpp wuy si nañ ko taalibe Cheikhul Khadim yëpp wuy si nañ ko ñëpp kenn desul góor ak jigéen mag ak ndaw Serigne Abdoul
Karim moom Serigne Abdoul ñoo waaw waxoon na ni nañu ko fàttalikul Serigne Abdoul Karim Mbacke mi nga xamante ni xel day fàtt moo làqu bu yàggul jot nañ ne bis bi bu dellusee da ciy tool di rakki Serigne Cheikh mi nga xamante ni muy juróom Serigne Abdoul Karim la ñu dippee woon bisu màggal gi bisu conférence su sët yi ñu fàttali ko kenn ku ci nekk fi nga nekk ci ñaan yi ñuy ñaanal Serigne Bara ñu dugal ko ci yàlla defal ko njëggal defal ko sutura fa mu nekk alaaji ma dikke ñan mi Serigne Moustapha waxoon ne ñu beral ko cantam ak nuyoom ci taxawaay bu rafet bi nga xamante ni bii teew si na ko fi teewaloon ko président Abdoulaye Wade waaye teewal ko boppam ndax ku xam ma dikke ñan xam Cheikh Amadou Lamine xam na ci njaboot gi la bokk bu loolu yëpp jàllee nag ki nga xamante ni mu am ay bagaasam ami matuwaay yi nga xamante ni jël na ko naam lépp ci ndigalal Serigne Moustapha lañ ko doxee lijjanti ko ci taxawaayu Serigne Khadim Gueye waaye yéeneem ak pas-pasam ndax gëm na ne ci njabootu Serigne Bara la bokk muy Alaaji Ndiaye mi nga xamante ni mooy PDG wu 2S Serigne baa ngi koy sant di ko gërëm taxawaay yu rafet yi nga xamante ni yëpp tàmbali woon na ko ci bi fi Serigne bi nekkee def ko daaw ba defaat ko ren mi ngi koy ñaanal nii muy feeñale liggéeyub Serigne Moustapha te mu koy ànd ak njaboot gi bëgg ñëpp gis ko bëgg ñëpp dégg ko li mu ci yéene lépp moo ko xam waaye Serigne baa ngi koy ñaanal nee na fépp foo xam ne bëgg nga faa yegg wala lii nga yor nga bëgg ko faa jëme ngir yokkoo ko ba mën cee rawale li nga xamante ni mooy sa sutura nee na nga séntu ci lu kawe sa njort ndax ki nga koy defal am na pay ndax ki koy fay mu amul pay muy Cheikh Ahmadoul Fadal maa ngi jéggalu ci kàddu yi li ma Serigne Moustapha santoon lépp ma war koo wax war koo dox manqué na ci man wér ne ma manqué na ci man ndax mënewuma ko noonu waaye moom yéeneem mat na rek ca ba mu jógee jëm si ci ñun kon képp ko xam ne waroon naa agsi te agsiwul ca na nga ko bëggee wala te na nga jàpp ne ca noonu la ware presse bii nga xamante nii ñoo ngi lëkkoo woon ak ñoom te di ko ànd Serigne Moustapha ñoo ngi lay seereel nag cant gu ñu cant njabootu Serigne Bara gépp waaye nag cant gu ñu yëkkati Mbàkke beralaat la ko ci bi nga yëkkatee liggéey bii teg ko ci suñu loxo mu jëm ci Serigne Fallou mi ñu naan ko galasum soxna Khady Gueye mu taxaw ko taxawaay boo xamante ni bii ay magam ak i rakkam la ko àndal taxawaay bu rafet boo xamante ni bii am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem ñoom ñi yore presse bi cant yi leen war a sant ak ngërëm yi ci loxo Serigne Fallou moomu laa koy teg am na point de presse bu ñu war a def bu ñu ci yeggee dana ko mottali ngir kenn ku ci nekk mu jaar ci saw tur jottali cant yi ci turu Serigne Moustapha wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh